gisee pare nañ CDD bi yàgg na parce que 10h30 lañ commencé ba 14h ba 15h loolu day wane rek importance bi nga xamante ne ni moom la acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi teewoon tey te may préciser que ñëpp ñëw nañ notamment les collectivités territoriales maires yi je crois que ñoom yëpp ñëw nañ ñi ñëwul aussi envoyé nañ seen i délégués jël nañ fi aussi ay engagement am na ci ñoom ñoo xamante ne ni du sax ay engagement lu ñu teewal la ba pare parce que liñ doon xaar ci ñoom mooy ñu fexe élèves yi ak enseignants yi ñu am ay kits sanitaires am na ci ñoom ñoo xamante ne ni lañ leen doon laaj ci nombre de kits sanitaires presque matal nañ ko waaye di préciser aussi que ne ñoom kit yooyu du ñoom rek ñoo ko war a joxe dañ ne collectivité territoriale yi ñaata lañ mën a joxe ñun bu ñu calculer ne par exemple le département 26 000 masques la soxla collectivité territoriale yi ñoom bu ñu dajalee li ñu am bu fekkente ni 15 000 la ñun dañuy naan 26 000 lañ soxla collectivité territoriale yi joxe nañ 15 000 donc li ci des en tout cas le niveau central moom moo koy complété waaye liñ ci jot a dégg ci ay engagement dal na am xel te yaakaar naa ne bu ñu ko boolee ba envoyé ko le 2 dana fekk lépp yemb bañ mën a reprendre les cours correctement. disposition yi dafa am ci yoo xamante ne ñun liñ ciy def mooy joxe information ñun war nañu retracer enseignants yi nga xamante ne ni fii dañuy jàngalee ci ñun mais nekkuñu fi ñu ngi confiné wu feneen ñun retracer nañ leen ba envoyé liste bi li ci des nag les ministères compétents muy ministère de l'intérieur ak ministère des transports ñoom en accord avec le ministère de l'éducation nationale ñoom ñooy jël les dispositions qui s'imposent pour que nit ñi mën a rejoindre je rappelle que c'est du 18 au 28 donc avant le 28 képp koo xamante ne nii nekkoo ci sa poste war nga rejoindre élèves yi aussi la même chose ñi nga xamante ni dañu def déplacement dem ci beneen région war nañ mën a retourner fi nga xamante ni foofu la ñuy jàngee pour que le 2 ñu mën a reprendre avec beaucoup de sérénité en tout cas reprendre cours yi. ñaari école yu dend benn bi am na CM2 beneen bi amul CM2 mais ñaari école yëpp presque benn jàngalekat moo fa nekk kii nga xam ne dafa am CM2 bu fekkente ne dafa feebar ñaanuñu ko yàlla waxuma mu Covid mu corona dama ne mu feebar. est-ce que keneen ki nga xam ne moom dafa dend ak moom te amul CM2 warul dem jël élèves yooyu parce que élèves yi dañu war a jàng donc je crois que même bu dul loolu sax biir école bi bu dee école bu mag la kenn ku ci ne am na rôle boo xamante ni war nga ko mën a jouer parce que heure récréation yi il faut ñu bàyyi xale yi xel xool nu ñuy évoluer ci biir cours bi ak ki yore thermoflash bi kii et cetera donc bëri na loo xamante ne ni kenn nit. ak maître CM2 yi mënuñ di jàngale aussi di gérer loolu donc le retour ça concerne tous les enseignants seulement li ñuy war a préciser mooy enseignants yi nga xamante ne dañ am yenn feebar yu chroniques yi nga xam ne bon vraiment ils sont exposés ñaanuñu ko yàlla ñooñu bu ñu jotee ci feebar bi day metti ñooñu dañ leen wax nañ présenter seen dossier médical comme ça ñu mun leen exempter waaye nag du rek nga toll fi nga toll ne man de dama am diabète wala te fekk na amoo fi dossier médical boo xamee ñun xam nañ ne da nga feebar loolu du la mën a exempter ku ci feebar vraiment da ngay fexe présenter ñu un dossier boo xam ne dañuy xam ne kii dafa feebar te loolu quand même du ñun ñoo koy attester mais c'est le corps médical n'est-ce pas qui est compétent à le faire. waaw kàddu bu mujj bi daal mooy ñu ngi waajal loo xamante ne nii ñu bëri dañ jàpp ne. njaqare lañ koy dundee parce que wax nañ ko ci CDD bi waaye nit ñi dalal nañ seen xel comme ni ma ko waxee rek bu ñu leen nañ apprendre à vivre avec le virus il faut que ñu bàyyi xel suñu bopp ci suñuy geste ci suñuy comportement aussi di rappeler ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëflanteel ay gestes yoo xamante dañ ko war di respecter je crois que kenn ku ci ne boo defee li nga war a def doo wàll nit te keneen du la wàll ah loolu daal mooy li nga xamante ne ni moom la ñuy dalalee xelu nit ñi te xamal leen ne tey jii nii xeex la boo xam ne ñëpp a ko bokk man mii toujours nit ñi dañuy ñëw sama bureau ñi may seet si xaw ma ndax dañu ànd ak virus bi les autres autorités la même chose
donc ñi nga xam ne dañuy dem ci école yi aussi jàngalekat yi wax dëgg yàlla da am ci ñoo xamante ne ni seen xel dalul mais nag nous sommes dans le cadre de l'administration te bu taxawee kenn ku ci ne li la war moom ngay def ñu ñaan yàlla kenn ku ci ne vraiment nga bàyyi xel li nga xamante ni moom la ñu dënkaane te bàyyi xel bu baax a baax élèves yi pour que le 2 ñu mën a reprendre correctement mais aussi nekk ci classe yi ba examen jot te duñu am benn cas de coronavirus loolu la ñuy ñaan yàlla.